siguió laburando en el municipio. Wow, salam alaikum yen wa Facebook, yen wa Senegal, Senegal de Senegal ak Senegal de l'extérieur. Mangi ziar ñep di nuyu ñep comme d'habitude. Di bëgg wax rek ci ñaari choses. Benn bi moy di jëm ci connerie yi nga xamne Mbaye Gueye Faye wax nako ak sketch bi nga xamne mom lañu def ngir je ne sais pas wadjal magal ou bien wadjal tiaxan. En premièrement Mbaye Gueye Faye dafa joom te war na delu ci wat wax askan yi ne dafa joom na balu ak quoi parce que lu jëm ci ay tiaxan ay lamb ak ay politique yoonu diine neeku ci. Donc je pense que dafa def erreur bu mag, erreur de communication la def te war na mën a rectifier erreur boobu ndax yàlla rek moo dul juum. Mais bu waxul dara rek on dirait que il l'a fait exprès. Waaw, maa ngi koy ñaan mu génn pour rectifier le tir parce que erreur moom mënta ñàkk ndax ay doomu aadama lañ te ñu éviter di tudd Serigne Thiye ci affaire caaxaan yooyu ñuy def. Parce que musique moom mën a wax ba mu baax du lu yàlla gërëm, lambi mënta fexe ba nekk lu baax. Waaw, nit ñi nag dinañ ko jéem a baaxal ndax xaalis bi ci nekk, waaye mënuñu wax ba mu baax ndax li yàlla tere moom bu ko àdduna sépp doon def du tax mu baax. Waaw, donc nag nañu génne affaire yi diine ji ci lamb yeeg musique yeeg yooyu nañ ko ci génne. Waaye loolu moom dañ koy ñaan solennellement nañu dimbale rek di génne seen caaxaan yi ñu génne ci Serigne Thiye quoi. Waaw, nañ ci génne diine ji génne ci Serigne Thiye ndax seen place du foofu ndax Serigne Thiye amul kenn ku ci mos a santaane ay lamb ak musique. Donc bu ñuy wax nañu yem ci seen cadre musique rek te génne ci affaire Serigne Thiye quoi, affaire diine ci. Loolu la amoon lu ma ciy wax. Di wax nag li jëm ci wàllu sketch boobu xawma kan moo ko def waaye kooku moom dafa yabaate moom. Kooku moom vraiment indiscipline totale la. Nit ñi def ba jàpp nit ñi ci atteinte ni nga waxee sax insulte la xawma au chef de l' état. Ñii moom dañ leen war a convoqué téyee parce que loolu ñu def moom vraiment insulte la quoi. Ñoo ko tey parce que màggal naa rien à voir avec loolu seen série boobu. Su fekkee mun loo wax lu baax ci màggal nga mandu ci moo gën quoi. Waaye di def dem bay def ay série di jéem a saboté li nga xam ne Serigne Touba daf ne ñëw leen ngeen santale ma yàlla ci yóbbu gi ma yóbbu boole maag tubaab yi ak fitna yi ma teg yëpp dama bëgg ngeen ñëw santale ma ko yàlla ci aar gi ma aar ba ma génn ci. Donc loolu du ay caaxaan. Bu fekkee ne amatuñu lu ñu théâtre nañu jéem a xooli leneen quoi. Pas jël affaire yi màggal di ci def ay sketch franchement parlé. Rafetul jekkul te duñ ci jëlee dara benn résultat positif duñ ko ci am ndax loolu kenn du ko cautionné. Waaw, bu loolu jàllee ñu wax ci wàllu politique Sénégal. Man dama yaakaar ne Sénégalais yi xamaguñu li ñu bëgg quoi, xamaguñu li ñu bëgg. Macky Sall il a fait 7 ans de pouvoir, 7 ans. Pour man à mon âme et conscience ça suffit largement. Juróom-ñaari at doy na ci nguur parce que lu bu ci dolliwaatee 5 ans day def li Ablaye defoon 12 ans lay def. Te vraiment Sénégal toll nañ ci étape boo xam ne amatuñu temps bu ñuy perte. Temps bu ñuy perte amatuñu ko. Mënuñu nekk fii naan non bon am na droit si mais est ce que biñ ko jëkkee jox possibilité est ce que def na li tax ñu wax ñu war ko mën a joxaat deneen. Loolu aussi c' est à revoir parce que itamit mënoo ne am na ci droit rek donc obligatoirement dañ ko war a joxaat suñu réew. Loolu c' est pas obligatoire. Macky Sall il n' est pas obligé par la force d' être d'avoir un deuxième mandat. Donc je pense que nous sommes 15 millions d'habitants. Donnez moi dans les 15 millions il n'y a personne qui a les capacités de remplacer Macky Sall. Loolu moom ku koy wax rek xam nga war ngaa seetaal sa bopp waaw ndax Macky Sall ëpp fi mu njàng ëpp fi ay diplômes.
de nous faire xam gestion nit ñi. Donc pourquoi ñu war ko mëna tek par la force? Lolu ku koy wax rek da ngay waxé sa bakkan way waxo logiquement quoi. Waxo logiquement ñi mëna remplacer Macky Sall bari nañ. Nit boko joxé juroom ñaari at réew, je pense que ça suffit largement. Ndax Amérique boy xol 8 ans. Donc mom def na juroom ñaar, ben at moko téré mu def 8 ans. Légui boko wëlbeutiko doli lat ko yenen 5 ans, yang koy joxat 12 ans. 12 ans de pouvoir. Sénégalais buñu mëné ku ñëw tok rek ñu né fa nga am 12 ans wala 10 ans. Kañ lañuy def changement? Man suma sayon sax mandat, ben mandat moy test. Buñ la joxé ben mandat boko réussir normalement dañ la wara dindi tek keneen. Parce que 15 millions nous mu gatt amna 1000 personnes yo xamné ni ils sont amna une capacité de gérer un pays. Pourquoi ñu mëgg focaliser wu ci ben nit rek? Parce que xeyna suma intérêt mi ngi ci wala xeyna affaire ya ma neex la. Parce que état bi du ay tiaxan, nguur du tiaxan, du nem duñu jël rek ben nit rek melne mom rek mo fi nek, mom rek xam, mom rek man. Du lol, nous n'avons rien contre Macky Sall personnellement, amuñu ben problème ak mom franchement, mais nak buñ la joxé nguur état nga géré ko 7 ans. Ñu gis né les problèmes les plus élémentaires réussiront pour régler ko. Donc vraiment dañu wara ñaanal té ci jamm nga buuf say bagage dem ci jamm, ñu sét keneen ku mëna gérer le pays. Donc ñi nga xamné dañu bëgg gëm lo sénégalais yi né Macky Sall dafa wara am un deuxième mandat, lol du logique, du lu yanu man. Ñom ñukoy wax sax war nañu mëna am gatché diko wax, parce que ñom fu Macky Sall wara mëna yéré réew mi war nañ ko fa mëna yéré ñom. Pourquoi ñu wara mëna tan rek Macky Sall par la force? Il faut ñu sétal sénégalais dañ xam li ñu bëgg, té ñi ngi ci tournant bo xamné buñ ko raté c'est fini julli tubab niñ koy waxé, c'est fini. Sénégal mom doot dem fenn, buñu raté occasion bi c'est terminé. Donc niñ xol attentivement ñi nga xamné ño postuler pour être des candidats, ñu sét ki nga xamné mo ci gëna proposer le mengo ak askan pour ñu remplacer Macky Sall. 7 ans de pouvoir doyna doyna, ça suffit largement, doyna franchement doyna. Def na limu japon ne mën nako def. Les Sénégalais sont pas, disons à presque 80% ils sont pas satisfaits. Donc pourquoi pas ñu choisir quelqu'un d'autre? Man dama yakar ne focaliser wu ci Macky Sall c'est sous-estimé ñi ci dess la. Macky Sall jang fi lu fi kenn jangul, xamul lu fi kenn xamul. Diplôme yu am gaay am nañu ko raw, fi mu jaar gaay jaar nañ fu ko raw. Parce que Macky Sall nekk na ministre de jaar na presque ci tous les ministères par la grâce d'Abdoulaye Wade rek. Donc il est le meilleur, il doit rester au pouvoir tant qu'il voudra. Non aduna du noonu. Sénégal lu mu gàtt am nañ benn 1000 personnes yoo xam ne nii ils sont plus diplômés que Macky Sall. Ñoo ko ëppi capacité, ëpp ko diplôme, ëpp ko njàng, gën koo xam gestion. Je n'ai rien personnellement avec Macky Sall, mais on l'a essayé, ça ne va pas, on le change. Du obligation pour mu am deuxième mandat. Loolu ni ci bàyyi ni ci Sénégal yi bàyyi xel. Ñi nga xam ne ñoo koy soutenir nañu seet yàlla ci li ñuy def. Parce que nit boo ko joxee juróom-ñaari at ci réew mu nekkoon 8 ans. Parce que Macky Sall booy calculer sa au fait moom nekk na ci état presque, xoolal 7 ans yi boo ci yokkee 8 ans yi mu def ci Abdoulaye Wade. Loolu ça suffit largement. Jot naa jaar ci poste ministère yëpp, lan la fa def? Qu' est ce que la porté de si significatif bi muy nekk ci Abdoulaye Wade? Presque ministère poste yëpp jaar na fa. Lan la changé de significatif? Ñu wëlbati ko joxaat ko état bi mu nekk le chef suprême des armées. Qu' est ce que la changé de si significatif? Gisuma ko man. Ay CEO mi yi ñuy wax ak ay couverture mala xawma ni ñu ko waxati sax beneen bi affaire yooyu noonu mu créé yépp man gisuma benn résultat positif bu mu def. Booy seet boo demee au niveau de la santé ay problème kese man. Hôpitaux yi ñi nga état baa ngi leen amel ay bor yu du jeex. Affaire boobu kii boobu muy joxee mooy xaalis boobu muy jox les familles, loolu c'est pas bon, baaxul. Nit doo ko jox jënd foo toll, da nga ko war a jàngal li muy nappee. Sénégal ak presque 60% des jeunes diplômés chômeurs, xaalis boobu mënul nga ko investir ci ay entreprise.
ñu mën cee liggéey au moins ay 300 personnes war na cee mën a liggéey. yaa ngi dégg moo ëpp xalaat que jël xaay bi di ko jox ay kii boo waxee ñu ne ah loolu dara la ci ñoom mais nag faju seen soxla saa su ne da ngay obligé di leen ko jox mu doon benn bor boo xam ne état bi di koy gàdd. loolu yëpp aussi nañ ci xalaataat gestion du noonu lañ koy defee da ngay créer ay conditions yu population bi mën a amee liggéey pour être autonome mais doo créer ay conditions de doo créer ay manjang comme on dit ñoo xam ne nii bu leen état bi taxaw duñ dem état mënul def jox ñëpp liggéey mën a def lépp mais dafay créer ay conditions pour permettre aux Sénégalais qui ont les moyens de vouloir investir pour absorber tout cette pauvre ces gens cette jeunesse sans travail sans emploi mais état mënul jox liggéey askan wi ndax fonction publique bi rek dèjà li fi nekk ci ay employés c' est trop suñu budget sax attanu ko boo bëggee wëlbati bi di jël xaalis di ko jox famille balaa càng nga fexe nu kenn ci famille bi liggéeyee moo gën état mënut a maintenir la population bi amul les moyens qu' il faut te moyen yooyu li ko ko xañ mooy ñàkk a gérer les ressources de l' état comme il faut parce que Macky Sall 25 ministres la ñu waxoon léegi mi ngi ci presque 80 ministres donc 7 ans la ñu wax 5 ans la ñu waxoon mi ngi ci 7 ans liberté d' expression la ñu waxoon léegi ku wax ñu tëj la libéralisation de la justice pour justice bi indépendant gis ñëpp Sénégalais yëpp xam gis nañ ne justice bi indépendant wul gis nga éducation bi problème bi ci nekk école yi presque dee na gis nga agriculture boo bu ñu waxee ñu ne injecté na def na nangam ay tracteurs yooyu mais boo demee ci àll bi da ngay xam ne xëy na tracteurs yooyu am nañu benn côté la féete parce que tamit ñun ci àll bi lañ dëkk dañuy dem ci àll bi nous avons des parents ci àll bi xam nañ réalité yi fa nekk donc nañu arrêté di nax Sénégalais yi créer ay meeting dépensé ci prix de 200 millions 300 millions jox nit ñi xaalis ak tise dugal leen ci kaar ñëw ñu fees dell di yuqoo ko tàcc nga yaakaar ne yow nit ñi dañoo ñëw parce que yow da ngaa liggéey lu baax loolu nax sa bopp la mag bu nax boppam waay seen meeting yi ñuy créé yi ci ëpp xaalis moo koy doxal Sénégalais yi dañoo sonn boo leen wooyee jox leen 5000 jox leen tise dugal leen ci kaar jox leen 110 kay dañuy dem dañuy rey benn journée parce que booy bëfe boo xool maçon boo koy def ay 2500 lañ lay fay nga gis ku lay jox junni kay wala ñaari junni ne la nañ dem rek nga taxaw tàcc sol sa tisa c' est très facile loolu nax sa bopp la xaalis boobu yëpp fan lay jógee war nañ ko vérifié parce que ñiy jëf meeting yooyu du seen xaalis bopp la ñuy jël di ko investir xaalis société li ñu leen dénk wala ministère yi xaalis ba ko nekk la ñuy jël di ko pasapasare il faut nag ñu jël affaire bi def ko affaire yi Sénégal rek tax pas affaire personnelle affaire bi du problème mu man wala Macky Sall wala keneen ak keneen problème mu ressource de l' état li ñëpp bokk li ñëpp bokk nag ñëpp dañ ci war a gis seen bopp waaw mais bu ñu bëggee jël xaay bi féete la ko boor buñ paree bu nit ñi sonnee ba sonn ba sonn ñu jaar fa jox la ab junni nga yow nga fàtte ne mës ngaa sonn ndax ab junni vraiment rafetul rafetul nañu xoolaat Sénégal ni ñu koy doxalee nañu xoolaat ne Sénégal bëri nañu sonn Serigne bi nga xam ne ñoom ñooy régulateur social nañu jóg nekk diggante état bi ak population bi te bàyyi di jël ay passeport diplomatique ak ay mallette xaalis Serigne bi la teg fii ngir nga dimbale nit ki ci parcours am dans la vie comme au delà jàngal ko ni muy def ba génn ci fii ci àdduna ak fële ci àlaaxee mais pas ngay jël taalibe yi di leen utiliser pour des faits personnels donc su foofu boobu côté nag ñi nga xam ne ñooy dem ci Serigne ci ñoo war a xoolaat seen bopp man c' est pas n' importe qui laay dem di jébbal man du ma jébbalu ci n' importe qui may vérifier bu baax ki may jébbalu kan la lan mooy ay principe am yan comportement la yor parce que El Hadj Malick digle wu ko Serigne Touba digle wu yii xew nii yëpp ay caaxaante rek Serigne boo xam ne moo la gën a bëgg oto gën laa bëgg xaalis gën laa bëgg jigéen nga topp cee lagar lagar
dañ ci dem rek maa ngi déglu benn vidéo benn ba benn Serigne Bakary Mbacke nee na Serigne boo ci topp bu lay laaj xaaj booy boo bàyyi te xam ne jàppoo ci dara waaw ndax Serigne Touba santaanewul joxe ci fi ma bokk laa mën a waxee du ma mën a wax ci ñeneen waaye fi ma bokk gis naa fa ay affaires yoo xam ne nii c' est pas normal boo nekkee surtout Serigne Touba da nga war a doon un exemple liñ la war a xamee mooy jàng jàngale ak bay loolu lañ la war a xamee pas yor ay passeport diplomatique di wëndeelu ci avion yi am na ci ñoo xam ne seen njàng sax yeggul seen njàngum xam-xam sax yeggul tuuti rek la ñuy mos rek daal di génn ut seen jasinee rek seen 4x4 bu baax di wër man maay doom yi di wër sa tuddi loolu Serigne Touba santaanewu ko de te képp ku la topp mi ngi nax boppam waaw ndax Serigne bu demee ba li nga bëgg la bëgg yaakaar naa yéen a yam ca yàlla ñu bàyyi ci xel bu baax bàyyi suñu jëmm yi ñu ngi koy jébbal ndax c' est très important da ngay nekk ci kër Serigne di kër ci di dawloo am joxe fa te fekk yow li ngay joxe doo ci am yàlla doo ci am Serigne Touba doo ci am jërënt bi doo ci am dara nga perd sa temps au moment où ngay jël sa xaalis di ko jox Serigne bi nga jox ko sa ndey ji lay jur wala sa bàyyi bi lay jur mu ñaanal la yàlla gërëm la moo ko gën téeméeri junni yow que ngay dem topp Serigne boo xam ne nii xamut sax lu mu reeree démb du la wax dara ci lu jëm ci yàlla nu mu def ba soutirer de l'argent ci sa poche rek lu mu def ba jël xaalis ci yow rek lay def nañu xoolaat bu baax suñu bopp Sénégal nag moo baaxoo ne boo waxee yenn dëgg yi ñu ne dafa réew ak dafa arrogance ak lu nañu sikkal la ko waaw te fekk dëgg moom gone mën na ko xam comme mag mën na ko xam waaw mais xale yi léegi dañ li Youssou Ndour wax rek da nga war a nité instant bi ñu toll boo nitewul gars yi dañ lay utiliser waaw bala ngay def ci benn Serigne def ci sa ndey ak sa bàyyi moo jiitu Serigne Touba loolu la la digal Alhaji Malick loolu la la digal keneen loolu la la digal fexal sa ndey ak sa bàyyi ñu bég ci yow ñu gërëm la looy njëkkee looy joxe na nga ko njëkkee ci sa njaboot njëkkee ci sa ndey ak sa bàyyi boo ko deful da ngay dóor sa loxo ci ëkk perte nga ndax ndey dara mënu koo remplacer ci kaw suuf dara mënu koo remplacer dara mënta remplacer ndey ci kaw suuf donc nañu xoolaat suñu bopp nañu xoolaat suñu comportement xam nite dañoo war a nite lañu war a def bàyyi yi ñuy def nii mumbaay bi partement rek la lay jur ndax temps bi nga ci nekkee say morom ña nga lay raw da ngay toppatoo seeni ndey di liggéey seen liggéey yàlla di leen sutural ñu jëm ci kanam waaw élection yi ñu jëm daal élection tournant important la boo xam ne nii bu ko Sénégal ratee c'est fini bu ñu yeboo rek ñu jaay Sénégal ñu seet ku nekk loo ci mën a am nga jël ko daal di tuxu dem feneen waaw nous n'avons rien contre Macky Sall mais la façon qu'il gère le pays vraiment gis nañ ne mën naa gën a améliorer mën nañoo am lu gën loolu waaw ndax ay teer ak ay deer ak ay ila Touba ak yooyu yëpp c' est de l' argent jeté à la fenêtre ndax yow sa courant matul yow sa njàng baaxul sa agriculture baaxul amoo sécurité nga jël ay milliards di ko injecté ci ay tali ak ay train yoo xam ne nii Sénégalais yu bari duñ ci dugg ndax duñu am sax billet buñ ci duggee loolu ban sens la am ila Touba Touba soxlawul loolu man Touba laa gëm moom laa Serigne Touba laa yaakaar waaye ila Touba yàq xaalis la am na feneen fu mu xaj fu yàlla gën a gërëm ni loolu ndax Touba nit ñaa ngi fa doon dem te gisuñu autoroute APS donc du farat jam ñaajo gii du farat ndax boo duggee biir Bakel ak Koungheul jëm ci kaw avant ngay yegg foofu sax Kaolack rek yemal Kaolack boo fa demee gis fa ñoo xam ne nii ñoo ñi ngi ko soxla ba bëgg a dee Kaolack sax dafa sori nañ wax Dakar rek biir Dakar boo duggoon ay parcelle ak ay pikki nag ci banlieue bi nga gis ñoo xam ne nii boo leen utaloon fu ñuy xëy dafa am fukki junni sax dañuy sant yàlla donc nañu waxante dëgg te bàyyi bu nit waxee dëgg nga jël ko def ko sa noon fas yéene koo xeex fas yéene koo fitnaal parce que dëgg la la wax wax na la li mu xalaat
nga ne kii daf maa bañ. Du noonu Sénégal ñun ñoo ko baax bokk, bu baaxee ñun ñëpp la baaxal. Ñun ñi nekk ci àll bi bu ñu soyoon Sénégal la ñuy toog di liggéey, di am suñu tranga justice, di dox suñu doom yi di mën a dem école, ñu am fu ñuy xëy. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di jégal ñëpp di ziar ñëpp di leen balaax. Every single day.